salaamaaleykum tere nag jàmm ci li yéene kaay xëye ma dikk daal di leen koy faram-fàcceel film Sonaab bi révélation lañ koy daal di xëye moom mi tafu photo kile di njiital gëm sa bopp ti Bougane Gueye ginnaaw coow lu ne cur ci mbuylo kumbaaco gi ci gouvernement bi ti da koy tas am di ko tas moom njiital réew mi son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye la ko Bougane Gueye tontu kay mooy li ngay def nii am na lu ko gën a nekk priorité foofu laa lay tegal waaye ndaw Samba Bougane Gueye dani waaw mu ne ko dissolution bi nga bëgg a def ci CES ak SST bii daal am na lu ko gën a nekk priorité moom Bougane Gueye dani nekk ab opposition moom daal mu ngay opposé wul lii pil journal bi moom Mamadou Massaly daal la mu daal di xamle mooy li nekk urgent bu nekk urgent dëgg mooy DPG bu Ousmane Sonko waay ndaw Samba déclaration générale politique waaw moom Mamadou Massaly daal loolu la xamle loolu daal la xamle ñii ñooy opposant film yéene kay libération ne am na lu beesa dàq ci diggante Fatou Kiné di Aziz Dabala ak ki mu àndaloon diwaal yi ñu jàppoon 6 mu des kenn 7e ba dem jàpp nañ ko buñ jàkkaarloog procureur dem lañ leen dafa retour de parquet pil yéene kay laay la si laa woon dëkk bi daal léegi dafa joxosoo moo tax yéene kay de dëgg loolu ma xuur ñaa bari ba ca bar ñi xale bu jigéen ba reeroon muy Mama Aïssa ñu wër ko ay fantaade wuñ ko tëggatu moom dañ ko mujjee gis mu faatu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un dañ kaa faatu ba noppi sani ko ci canalisation bu yore ndox lii moo ñaaw liiral ëttu yéene kay bi di la say mu ngi fay faram-fàcce lépp ak bés bi la jour pil ba yére kaay ginnaaw faatu ko Aziz Dabala ak li nga xamante ni moom lañ faatoon foofu ca Touba Mbacké ak wàllu mi Aziz Dabala àndaloon am na keneen ku ñu faatati dëmb ca Dakar réew mi quotidien ginnaaw faatu Aziz Dabala foofu ca Pikine dëmb ca Grand Yoff lañu daal di faatati benn taximan ab bal perdi lañ ko dóor ca la jaaree ñàkk bakkanam film journal bi ma ne ko ba léegi mel ni ni nit ci daal arrêté guñ ca yëmbal la benn nit daal moo daal di poñal rek li nga xam ne moo nekkoon na jarbaatam ca la daal di jaaree faatu ñàkk bakkanam waay Samba inna lillahi wa inna ilayhi raji'un Walf Quotidien ak Le Réveil ak Le Point ak li nga xam ne tii mooy informateur def seet lu taxaw xool ana lan mooy saafara ci lii en tout cas daal bëri na rey rek yal na ci yàlla musal voilà acca commentaire ngeen activer cloche notification bi ngeen partager vidéo bi bu leen fàtte ngeen abonné gars yi ngeen wax ñi seen xalaat naka ngeen gisee actualité dëkk bi ak nit ñi ñuy faat rek ba kañ tamit